Yaya Abdou. Ouais. Ana ñu fa yabalon de. Baxna ma ngi lay déglu. Ah man de dama amone soxla rek bu xawona ki. Mëna won na la sét. Ndax ku ne xam na ne waccayu koor dafa xawa metti. Ndax fere yi. Mu ñëwoon daal di sàkku ndimbal rek. Boo ma mënee dimbali te yàlla tax ndax damaa yaakaaroon xaalis ci fan yi waaye daa mujjee yéex a ñëw li nga ma bëggoon ab rek juróom-benni junni. Juróom-benni junni 30 000 dëgg la dégg naa li nga wax 30 000 am na fi. Léegi yow su ma la joxee 30 000 yi kañ nga ma koy delloosil. Waa xam naa fekk fukki fan rek soobe yàlla diwi. Fukki fan. Mais mbaa ki la fi yabal wax na la man li may liggéey. Nee na ma boo fa demee ne dina na dimbale te yàlla tax ndax nit ku baax la. Kooku waxu la ni may liggéeyee de. Man li may liggéey mooy lenn. Su ma la joxee 30 000 yi soo ma koy delloosi waatal. 37 500 nga may fay. 37 500. Waaw. Mooy ñaata. Maanaam danga ci dolli junni ak juróomi téeméer. Bu la arrangé wul nag mën nga dem. Ah moom du jot ma woon a wax loolu dana ma nag soo demee dina la dimbale te yàlla tax. Non man liggéeyoo ma noonu de man sama xaalis mayew ma sara xew ma. Damay able te ku ma abal na dang ciy teg noonu laay liggéey. Ah moom xaw naa doy waar. Bu la arrangé wul tamit mën nga ñëw dem de. Ah déedéet bul wax loolu waa baax na amul problème. Baax na. Baax. waaye sant naa la gërëm naa la nag. Ok.
Qui est-ce que c'est? Moi!